aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ndokkeel bu baax ci jataay bi ñu fas yéene amal ànd kooko boroom xam-xam yu mag yu sell yi di ñu xam ci xam-xam macha allah di docteur Fadil Cheikh na docteur Khadim Bousso di jàmbaar di kenn ci boroom xam-xam yi ñu xam ci réew mi ak bitim réew ñu di ko ndokkeel jataay bi di ñu koy tuddee broadcast nabi sallallahu alayhi wa sallam di jotaay boo xam ne dañu ko def spécial pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee ak dundam ànd ko kit kenn ci njaboot gi di moom it di borom xam-xam di Alustaz Serigne Jaafar Bousso moom it di jàmbaar di kenn koo xam ne di borom xam-xam la gëstukat la waaye di ku ñu xam moom it ci Touba gi ñuy dugal Serigne Jaafar mu nuyoo bu noppee mu dugal borom xam-xam mag bi docteur Khadim Bousso sëñ Jaafar ñu ngi leen nuyu bu baax di la siyaare ñi ngi fàttali ñëpp ni leen yéen a ngi ànd ak seen de télévision bii di Guédé TV kon sëñ Jaafar bisimilah ñu ngi lay siyaare bu baax. biir loolu mu mel ne alquran daf ñuy wax ne laxat kaana lakum fi rasulillahi uswa hasana mu mel ne suñ borom dañuy wax ne ni bu ngeen bëggee dund wala bu ngeen bëggee jëriñu ci seen àdduna seen lépp da ngeen koy delloo ci dundug yonent bi sallam ndax lépp lu ngeen ci xool ci wax wala ci jëf wala ci am lente lépp lu ngeen ci delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen ci jël loo xam ne dana leen jëriñ ci seen àdduna waaye dana leen jëriñ ci seen alaxira moo tax suñ jàmbaar ja si Sëriñ Tuubaa daf doon wax ne lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ne moom ci jëmm wala ku mel ne moom ci jikko wala ku mel ne moom ci xam-xam àdduna mësu koo am tey dootu amati ci àdduna mu mel ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk jaamub suñ borom boo xam ne suñ borom moo ko waajal nga xam ne day mel ne état la yoroon xam ne wax nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su daa dox malaaka yi dañ ko daa keral di ko téyeel ay ker yoo xam ne ci lay mën a jaar xam ne moom la borom hamziya di wax ne tuzilluhul amlaaku fil masiri inastidaatil harri fil hajiri mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daa dox suñ borom daana ko defal benn cortège bu xam ne lépp lu jëm ci moom ci ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su jëfandikoo cortège boobu noonu suñ borom dana ci aw ay mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag liñ mën a jëriñoo ci moom ci dundam bëri mel ne dañuy taxaw ci benn xadis bi xam ne yonent bi daf ko siqoon ak saxaabaam bu ñuy wax Abu Zar ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon yonte bi doon na wax naan Abu Zar yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu benn saxaaba la woon boo xam ne dafa bëggoon di wéet waaye dafa bëggoon di wetu di jaamu boromam am bis Abu Zar jote ak Seydina Bilal mooy noddukatu bi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bu nodd masaana jot moom mooy nodd waaye bi mu jotee moom Seydina Abu Zar ak doomu aadama jàpp ko ba mu xas Seydina Bilal ne ko innaka amrun fiika jaahiliya yow de Bilal na nga xam ne ab ceddo nga Seydina Abu Zar daal di xas Seydina Bilal daal di ne ko tudd waajuram waaye bi loolu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def réaction directement xam ne Seydina Abu Zar lim doon tedd lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko corrigé foofu ne ko innaka amrun fiika jaahiliya yow de Abu Zar na nga xam ne ak ceddo des na ci yow ba léegi na nga xam ne ixwaanukum xawalukum jaalahumullahu taxta aydikum fa man kaana aquuhu taxta yadihi fal yutimhu mimma yakul wala yulbishu mimma yalbas daan ne ko na nga xam ne Bilaal mii nga xam ne moom nga doon xeeb di ko ŋàññi ci yaayam na nga xam ne yéen ñi nga xam ne ñooy seeni mbokk dëgg mooy ñu toggoo seeni jëf mooy ñi nga xam ne da ngeen leen jël di leen liggéeyloo ci seen biir kër ñooñu noonu ñooy seeni mbokk mu mel ne foofu mën nañ fay jàngate ne nit ki waroo koo yilif ci amub àdduna rek ba tax nga bëgg koo def ab jaam xam ne keroog bi loolu amee ci diggante Abu Zar ak Bilal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne loolu jikkooy ceddo la waaye lislaam dafa fonk doomu aadama kon bokk na tamit ci liñ mën a jëriñoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak dundam mooy ku woyof la woon waaye ku mënoon a jëflante ak waa këram la bu masaana dugg këram doo ko xàmmee ak waa kër ga xam na bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jug di julli bi muy julli dafa bëggoon a naafila ñeenti rakka waaye bi mu déggee xale buy jooy dafa wax ne
dama mujj atajawwas fi salaati karahiyata an ashuqa ala ummiha dafa doon julli bëggoon a guddal julli ga ndax yonte bi guddi gi daa fanaanoo naafila waaye bi mu déggee xale buy jooy dafa dagg julli ga def ko ñaar ñu ne lu ko waral mu ne dama bañ yaayam di nekk ca waañ wa am lu ko perturbé maanaam am lu ko metti kon loolu muy lu ñu war a jàngat ci borom kër ak waa këram ba tax na sax yonte bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ am na bis mu doon lekk benn yax doon ko seeñu bi ñu koy seeñoo ba pare mu jox Aïcha seeñu fi yonte bi doon seeñoo Aïcha tamit daal di daggaat joxaat yonte bi sallallahu alayhi wasallam mu daggaat ndeysaan xam ne même fii Aïcha tegoon gémminam foofu la yonte bi sallallahu alayhi wasallam teg gémminam xam ne kon moom nekkoon na kilifa goo xam ne ku joxoon cër waa këram la waaye ku leen nawloo lu woon na leen ci lépp ba tax sax am na bis muy dàqante ak Aïcha mooy soxna si yonte bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yonte bi dafa waxoon ne laa tu'suuni fi Aïcha daal moom bu leen ma ci topp ndax am naa ci natt day mel ne moom moo nekkoon xejj bi waaye lim Aïcha xejjoon lépp rek teewutoon àq yi nga xam ne suñu borom daf ko wàcce ci kaw suuf nga xam ne borom kër da koo seq ak ay soxnaam ni nga ko doon matale waaye xëy na maanaam xol am na fu muy gën a jeng am na fu muy gën a jëm mu mel ne daal yonte bi sallallahu alayhi wasallam moom ku lewetoon la léeg-léeg gars yi dañ daa jaaxle dañ naan maali haza rasul yaakulu taama wa yamsi fil aswaq kii de yaakaar naa du ab yonente ndax koo xam ne boo demee ca marché ba fekk ko fa boo demee ca hôpital ba fekk ko fa fépp fu nit ñi daje nga fekk ko fa est-ce que kooku bu doon ab yonente dëgg-dëgg dana am ay privilèges yoo xam ne suñu borom moo koy defalal. xam naa ci Aïssa moom nga tudd rek. ci laaj bu ndaw. ñu jàll ci imaam. mooy ban at ci ne ci la yonent bi sallam ci lañ ko may suñu yaay Aïssa. sayyidatna Aïcha dañ ne bi mu amee juróom-benni at. ci lañ ko may yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag bi ñuy wéet ak moom boobu am na juróom-ñeenti at. am na juróom-ñeenti at bi mu amee juróom-ñeenti at daal li gën a wér ci riwaaya bi mooy. ci lañ ko jébbal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. macha allah baax na kon li ma xaadim am na solo lool bu ko defee imaam ñu digal suñu xaadim moom mu ñëwal ñu ci ginnaaw bu nuyoo mbokk yi siyaare leen ñu ci kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak feeñam ak jëflanteem ak nation bi njëkk nubuwa gi ak ginnaaw nubuwa gi bismillah docteur. doon agressé di ko dundee xaatimu tariqa waaye bi mu déggee ñu ni am na kuy woote ci lislaam am na diine ji ñëw ci la tashammara ci la bàyyi léppam da wutali yonent bi sax jaayanteeg moom wax nañ ni sax mooy ñeenteelum ñeente ña wala juróomeelu maam mooy juróomeelu nit ci lislaam waaye ak ceddo li muy def ci deret dindi ko yombut moo tax yonent bi doon na ko dindi ndànk waaye bis boobu ci la ko setal ci moom nag ndax bi yonent bi jàkkaarloo mu ni mu ko bëggee ba pare ni ko yow nag tey jii moom ab ceddo nga ni ko seen mbokk yi seeni nawle lañ seen mbindaan yi ak ñi ngeen yilif seeni nawle lañ ku ciy lekk na nga woo sa mbindaan lekkandoo ak moom ku ciy naan na nga woo sa mbindaan naanandoo ak moom ku ciy sol boo solee na nga ko solal ixwaanukum xawalukum jaxalahumullahu taxta aydikum seeni mbokk lañ de yàlla moo def rek ngeen ëppale leen waaye seeni mbokk lañ kon alal bu mu tax kon ngeen ràññi ko ci ñoom ci seen biir moo tax moom yonent bi isaam mbindaanam da daan feebar mu dem seeti ko malgré du jullit am na mbindaan booyam bu ko daan liggéeyal feebar mu seeti ko sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ni ko teg maa dimbali dugg ci lislaam xale bi siggi gis baayam di ko tàggu te ab juif la baayam ni ko atin abal qasim defal li mu wax mu tuub yonent bi génn di wax naan maa ngi sant yàlla mi nga xam te ni génn na ko ngir man jëflante boobu la doon def Abu Dar mooy ñeenteelu nit ci lislaam kon man nga ni Aboubacar ko jiitu ak Khadija déedéet Aboubacar ak Khadija ak Seydina Ali ñoo ko jiitu moom mu ñëw nekk ñeenteel kon waaw kon année 32 la faatu histoire bari na lu mu wax ci moom ci faatoom ndax jamono Seydina Ousmane la faatu Abu Zar Jundub bun Janaada al-Xifaari al-Kinaani waaye yàlla def yonent bi waxoon na ko ni ko yow ni ngay dunde nga dund ak nit ñi dana jafe soo demee ba mujj jamono demal dëkk bu ñuy wax Rabasa nga dëkk fa moo tax ak mujjam moo ji sab yonent bi dajee feeñ ndax ni mu ci feeñee mooy bi mu demee ba jamonoy Muawiya nekk gouverneur Cham dafa bind lettre Seydina Ousmane ni ko Abu Zar mënumaa liggéey dara ndax moom lu ma def mu yàq ko kenn mënut a nekk ak moom day kar nit ñi naan leen li ngeen am ëpp na yow sa lii séddoo ko kee
ndax moom lim gëmoon doon capitalisme ishtiraaki la gëmoon socialiste la ku am dara daan sa xaalis bi jël ko nga may jox ci diw te du njiit waaye gis-gisam la woon. après Seydina Ousmane daal ne ko léegi demal nga dëkk Rabasa ndax fii moom boo fa dëkkee da nga beru waaw moo gisam yonent bi daal di feeñ ci loolu ndax moo ko waxoon. bi mu dëkkee Rabasa yonent bi it waxoon na ne rahimallahu Aba Zar ni ko suñu Jaafar waxee léegi yàlla na yàlla yërëm Abu Zar moom doo ngay dund mënut a dund ak kenn yaishu wahidan wa yamuutu wahidan buy faatu moom dong mooy faatu kenn du ko fekkee wa yubaasu yawmal xiyaamati wahidan yawmal xiyaam bi ñu koy dekkal moom dong mooy dekkeendoo loolu mise la bu rëy rëy ci moom li mu tudd Abu Zar moo tax rek ma ni naa ci commentaire loolu su ko defee bi muy faatu dañoo jékki-jékki rek gis am néew bu tegee ci mbedd mi ci yoon wi Abdullah ibn Mas'ud doon jaaroon fam fu muy dem far gis ko daal ne kii sama mbokk ma Abu Zar daal di koy jullee laxdu ko suulal ko boppam moom rek ko suul Abdullah ibn Mas'ud moom rek moo suul Abu Zar suul ko daal di continuer ab mbiram kon li nga wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam li yéeme li nga wax ne nu mu doon jëflante ak ay mbokkam ak lu nekkoon liggéeyam yonent bi Aysa musuñoo gis ci moom ak manqué musuñoo gis ci moom ak manqué avant muy nekk ab yonent nga xam ne lam daan def mooy di xeeñtu diine Seydina Ibrahim di dem xaaru Xiraa di fa taxannus al layaalil mutaaddida wala zawatil adat guddi yu bëree bëri dafa toog di fa taxannus di jéem a jaamu yàlla di ci concentration ak di kii ba Jibril fekk fa fekk waaye musta manqué preuve musta manqué mooy ñoom waa Màkka ñoo ko tuddee woon al amin ku wóor ki ku musaa am looy dénkaane waame war a am wala luy yàq wala yu mel noonu boo koy dénkaane nga dem dénk ko Muhammad al amin nga dem dénk ko la preuve mooy biñ koy génnee Màkka maam naan ko génnal dëkk bi sa yoon néew fi mu dem Taayif ñu dàq ko ba muy dem daawoo Seydina Ali am ñëw mu koy diwoo ma dénkoon lii di fexeel ba ñoom ñëpp kay jotaat dénkaanam ñoom waa Màkka yéefari Màkka yi koy génnee biñ koy génnee seen alal mi ngi ci moom ñu dénk ko waaw liñ koy non seen alal ñoom ñëpp yonent bi lañ ko dénk ngir mucc ci Abdou Kalfi ndax Abdou Kalfi ñu usoon kër gum dëkk Abdou Kalfi ba dëkk ci koñ bi Muhammad dëkk dañuy am kersa dem seen alal buñ ci ragalee ak yàq wala dara dañ koy dénk yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw biñ koy dàq muy génn muy wasi na Ali si nañ ko xaar ma ci lal bi dani ko waaye nag da nga xam ne nangam ak nangam bind ñu bind Seydina Ali moo doon bind diw ak diw nangam bu ma demee tamit teewul seen alal bu ñëwee jox di génn nit ki fekk sa alal da nga pare mu jox la ko li nga xam ne seeni xol seet na ñoom ñëpp ñoo daal di ni ko indi sa loxo njaayante la yow Abu Bakar ma ca jiitu woon suñu Jaafar nga koy wax léegi daan wax naan bu leen ma lor ci Aïcha ak baayam bu leen ma lor ci ñoom ndax ni ma mel ci ñoom melu ma ci kenn am na ku ni ko koo gën a bëgg ci kaw suuf boobu Abdullah ibn Amr la ibn al-As ne damaa toog ba mu yàgg ma gis yonent bi di ma xool bët yërmande yoo xam te ni jéggi na dayoo di ma xool ba ma xam ne kii damaa bëgg ma ne ko waaye yonent bi koo gën a bëgg jàpp ni man lay wax mu ni ma Aïcha sans complexe ma ne ko ak kan ma ak baayam ma ne ko ak kan nee na mu lim fukki nit soog maa lim ma xam ne kon kii nekk ñëpp a yem ci moom la bëgg moo tax yonent bi amul droit jël xarit yow am nga droit ni yonent bi sama xarit la waaye amul droit ni diw sama xarit la dafa araam ci moom moo tax nee na law kuntu muttaxidan ahadan xalilan lattaxastu Abaa Bakrin xalilan bu fekkoon damay tànn xarit Abu Bakar laay def sama xarit waaye man soxba rek laa am privilège bi mënu ma ko jox kenn di nekk xaritam ndax ñëpp a war a yem ci man loolu moo tax kon Muhammadul Amin wóor gi mu wóoroon moo tax ñu def ko ñoom am na benn waay bu nekkoon Màkka dafa mës a dégg ñu ni yonent bi dafa dof ndax dañ doon wër di wax naan yonent bi kii Muhammad daa dof wérut suñ doom la waaye ñun xam nañu daa wérut noonu lañu ko doon jabalisee suñ doom la waaye xam nañu daa wérut moom maanaam bu nekkee ci marché bi di woote gars yi dañuy topp ci ginnaawam ñoom Abu Lahab ak Abu Jahlin su waxee ñu ne daa dof de wérut de suñ doom la ñun ñoo ko jur bu fekkoon nit la ñoo koy njëkk a topp waaye wérut nga xam coow day mujj bari bu ñoo def da mujj demaat këram toog saa yu ñëwee bëgg a wax rek ñu jóg jabalise ko léegi nag benn waay bu nekk Màkka dégg ko waa ji nag yàlla mayoon na ko ci wàllu faj njabar ak faj ay dof ak yu mel noonu mu ñëw ci moom ni ko man day damaa di ñun dangaa wérut ma bëggoon nag bu fekkee dangaa wérut man mën naa laa faj ndax xam naa ni yow doomi ku baax nga say baay ak say ndey kenn sewu ci kaay ma faj la yonent bi ni ko bismillah
mu ñëw mu ni ko léegi waxal ma dégg la ba xam ba pare mën laa def consultation yonente bi tàmbali daal ni ko inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu àggaleegul sami ko noppil mu nopp mu woo gaa yi kii du dof de kii du ab dof te kenn jabaru ko daal ni ko indi sa loxo ma jaayante yow ndax xam naa ni yow ab yonente nga Waraqatu Nawfal ndijaay Xadija bi nga xamante ni la xew ca xaaru Xiraa xew na ba Xadija ci boppam mu sikk sàkk tiit yonente bi ci boppam mu sikk sàkk tiit sax moom yonente bi ñëw ni Xadija sàng ma ndax man li dal sama kaw ëpp na attunu ma ko sàng ma Xadija sàng ko ni ko man daal li ma xam mooy yow moom yàlla du toroxal li tax mooy da ngay teral gan da ngaa yërëm ku faible da ngaa bëgg nit ñi da ngay def lu baax kon yàlla xaw ma lu mu doon lii xaw ma sax lu mu jëndee xaw ma lu mu doon waaye moom jëmu ci ak toroxtaange kon ab julit bu nekkee ci li mu war a nekk toujours na dafa njort li dal ci kawam bu rafetee njort rek suñu borom wëlbati la ko daloon def ko layam bi ñu ko sàngee yàlla ñëwaat la mu gisoon ñëwaat ni ko yaa ayyuhal muzammil yow mii sàngu laay waxal qum fa anzir jógal nga dem xuppi waa Makka waar leen mission bi jot na ci yow yonente nga Xadija daal di woo Waraqatu Nawfal comme mbokkam la te yàlla may na ko xam-xam ci banu Israël ci maanaam ci Israël yi la bokk maanaam ci xam-xam ni ko Waraqa sama borom kër bi xoolal ba xam li ci moom Waraqa bi mu ne jàkk yonente bi alayhi salaam xool ko gis niir yi di ko keral mu ni ko mu xool ko yàgg mu ni ko Xadija kii du ab dafa de naamus ba ñëwaloon Moussa moo ko ñëwal daal ni ko aka neexoon ma fekke bu ko waa Makka génnee aka neexoon ma fekke bu ko waa Makka génnee mu ko waxee loolu yonente bi ni ko awa muxrijeehum kon man dañ ma génne Makka gi ma dëkk ak ni ma fa bëggee mu ko lii nga indi kenn mosu ko indi te génne wuñ ko foog faw ñu génne la loolu la ko wax kon relation ak ñi mu dëkkaloon avant muy nekk ab yonente lépp dafa matoon sëkk wax naa la sànq alal ji dañ ko dénk seen alal buñ jaaxlee ci xuloo famille bu xuloo wala ñu jaaxle ci lenn moom la ñuy woo mu résoudre problème bi la preuve mooy biñ tabaxee Kaaba gi ba pare xam nga Kaaba gi malaaka yi ko njëkk a tabax Seydina Adama tabax ko Seydina Ibrahima tabaxaat ko biñ ko yeesalaatee nag ba war a teg xeer wi waa Makka nar a rayante bu métti ba famille bu nekk jóg jël sa jaasi ku nekk ni xeer yooyu suñ famille moo koy teg banu Hashim Quraysh banu Nadir banu Xay maanaam ñu baax dafa nekkoon ñëpp waa mu dara ñëpp ku nekk ni sama famille ñooy teg xeer wi waa suqyaa bi ñu daal def suqyaa Zamzam ñëpp ku nekk wax ñu lañ dem ci Muhammadul Amin suñ demee ci moom solution du mën a ñàkk ñu dem ci yonente bi ne indil leen ma am mbàjj am mbalaan ñu indi am mbàjj teg muy tegal leen ma ci xeer wi ñu teg ci xeer yi muy dafa bu nekk jàpp fenn ci aw cat ci ak cat famille yëpp jàppandoo ci cat li ñu indi ñëw teg benn borom xam bi mettee xista ba pare dani nii mu dimbalee waa Quraysh ba turante wuñ deret loolu la ko yàlla fayee keroog ba waa Quraysh kompaloo ni nañ ko rey deretam tasaaroo ci famille yi yàlla aar ko sàmm ko kon jëf joo jëf rek suñu borom bu ëllëgee dara ko fay ndax booba biñu jaaxlee ci moom ñu toog réunion ñoom Abu Jahl nag abu Abdullah ibn Ubay ñu bon ñi noonu yàlla yu bon yëpp ñu kompaloo ni léegi daal ban solution ngeen xaat ci Muhammad ñii nii nañ tëdd ba guddi ñu agressé ko rey ko ñii nii nañ ko jox posen mu naan ñii nii nangam lu ñu wax rek benn iblis soppaliku benn maire bu màgg ñëw ci seen biir leen déedéet solution yooyu ngay wax yëpp du solution comme day boroomu askan ndax aw askanam moom taarkaal la kenn mënu koo jam da ngeen di bàyyi ba guddi yéen ñëpp ngeen kompaloo àndandoo rayandoo ko duñ xam kan la ci yéen deret ji tasaaroo ci biir famille yi yàlla révélé loolu yonente bi alayhi salaam mu mucc ci loolu borom xam boo dafa wax ne lee moo ko musal ci lii kon ab julit daa war di investir ci ak dundam ndax xamut yan risque moo ne ci kanamam ginnaaw xamut yan risque moo ne ci kanamam kon buy def na fexe ba toujours lu muy def rek mu ciy sóoraale ëllëg ba bu demee ba bunt yëpp bloqué wu mu ni yàlla keroog la ma defoon te yow rek yaa taxoon ma def ko nag ma dimbali blocage bi nga dindi ma ko ngir loola loolu sax ci islam la xam naa kon foofu la ñuy kii yëre ci tàmbali bi incha allah. macha allah docteur lii kay kawe na lool macha allah lool si yéen tamit sax bu ñu ko jàngat dañuy gis ne maanaam ku amoon jikko la ndax
say noonu jamono bi ñu lay génne sax yow seeni ndénkaan mi ngi ci yow loolu dëgg-dëgg li Alxuraan wax ne mooy royteef mag moom doy sëkk ndax xanaa sëñ Jaxfar fii maam daaneele da nga fiy ñëw rek dëgg-dëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dundam ndax li mu taxawal ci ay coono ak ay difficulté yu metti la taxawee ginnaaw bi nga xam te ni Abdul Muttalib di waajuram woowu ginnaaw fi bàyyi ko yan fa mu ko féete woon ak yan la jànkuwanteel ci woote bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak soxnaam su tedd soosi di suñu yaay Xadija ak moom taxawaayam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. suñ day kon fii suñ Xaadim daane la rek foofu la ñuy jël mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri woon na ay pakk-pakk yoo xam ne moo ko doon pakk ci biir dundam gi nga xam ne léppam ay défi la woon xam ne mujjoon na jaaxle ba suñ borom moom moo ko doon dëfal naan ko wala xad naalamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluun naan ko jamono jii de jabolise nañ la ba xam naa nelaw guddi sax defatoo ko waaye daawa bi tamit mënatoo ko ndax façon sabotage bu nekk def nañ ko Yonent bi dem nañ ba naan ko wa yaquluuna huwa uzun naan moom de am nopp la rek benn nopp la rek ku jiitu ci moom rek yaa ko moom maam dem ba dugg ci jëmmam ji di ko saboté léeg-léeg suñu borom moom moo koy tontul am na bis ñu naan ko moom de dafa yaradal amul doom ju góor suñu borom tontul leen ne ko inna shaani'aka huwal abtar ñii nga xam ne ñoom ñooy wax ak yow di la sax waaye du yow ndax yow yaa andi diine lislaam bi nga xam ne gën a fonk ci yow laa ko jaarale moo tax Yonent boobu nag nekkoon ku lewet nga xam ne am na bis mu toog am benn màggat mu jigéen ñëw ci moom di ko laaj naan ko naka laay def ba dugg àjjana Yonent bi ne tontu leen ko ne ko moom am màggat du dugg àjjana màggat ma wëlbati ku dem di jooy Yonent bi ne déedéet woo leen ko ñu woo ko mu ñëw mu ne li ma ko bëgg a wax mooy du dugg àjjana di yóbbaale aas bi mu am maanaam nee leen ko maanaam inna ansha'nahunna insha'a waaw maanaam nee nañu àjjana bu ëllëg suñu borom da lay toggaat nga nekkaat xale bu ndaw mu ne loolu la ko bëgg a wax Yonent bi loolu uslubu da'wa la nga xam ne mënoon naa ñëw rek mu tontu waaye li mu bëgg mooy di kafaaleeg moom mu neexaale ci xolam wan ko ne ko maanaam ba léegi sa dugg àjjana weesagut mooy tënku ci li ngay jëf waaye Yonent bi nekkoon koo xam ne maanaam day mel ne wéeruwaay la woon xam ne am na bis mu toog Akramatu ibnu Abi Jahl di ñëw Akrama doomi Abu Jahl la ku ne xam ne ne Abu Jahl du nekkutoon ci lislaam waaye Akrama nekk ab saxaaba bu jàmbaare ci toolu lislaam yi Akrama bi ko Yonent bi seenee muy dugg si rek dafa wax saxaaba yi ne leen na ngeen fexe ba bu leen fi tudd baayam ci lu bon xam ne manoon dañoo ŋàññi Abu Jahl daan ne kii de moom baayam daanaka lu lislaam yàqule rek moom moo ko yàqule waaye Yonent bi di leen artu ne leen Akrama de nit ñi nii di ñëw waaye bu leen fi tudd baayam xam tey jii nit waajur jege na ko lool kon maanaam boo tuddee baayam rek Akrama mën naa am benn réaction boo xam ne moom lay def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon moo nekkoon kooku nga xam ne ci bi mu génnee di dem Taif am na bis dañu ko dóor ba ñaari bëñam yi daal di wadd Yonent bi mujj naan kayfa yuflihu qawmun shajja bihum ñii de xam ne dañoo nar a alku ndax nit ñoo xam ne dañuy lor seenu Yonent waaye nga xool alquran toujours mi nga Yonent bi dañuy wax ne Yonent bi moo gënoon a sonn bi mu waxee ni bang wala lépp luy seeni jikko yu ñaaw yow na nga ko toggoo mooy idfa maanaam keroog bi nga xamee ne ñoom dañ ko sonal suñu borom dafa yónni Jibril ne ko bu fekkee bëgg na ñu wàcce al Akhshabayn maanaam jëmmi ñaari montagne yi gën a ëpp doole ci adduna bi wala ci aras suñu borom wàcce ko ngir alak ñooñu nga xam ne ñoom ñoo doon sonal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye lan la Yonent bi tontu mooy dana allahumma ighfir li xawmi fa innahum la ya'lamun maa ngi lay ñaan suñu borom nga jéggal ñii ndax dañoo xamut buñ xamoon liñ def duñ ko def xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam yërmaande la woon moo tax fépp la daa waaree maanaam dafa nekkoon koo xam ne dafa ñëwoon ngir andi rafetal nga xam ne képp koo xam ne wax nañ ne am na benn xisa boo xam ne benn saxaaba benn waay boo xam ne li mu daa def mooy fu Yonent bi daa jaar rek dafa daa teg ay dikk nga xam ne buntu kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan daa teg ay salte di ko fa sànni
yonente bi sallallahu alayhi wasallam am bis génn gisut waa ji ñëw teg ko ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy laajte daal ne ana ki daa teg fii nii bant yi ak salte yi ñu ne ko moom de dafa feebar nee nañ keroog yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jug dem seeti waaja xam ne loolu lu jara jàngat la suñu jamono ji nii xam ne maanaam ba mu ko seetee nee nañ waa ji daa mujj dugg ci lislaam kon loolu mooy lislaam bi lépp loo xam ne violence la wala fayantoo wala jëf ju ñaaw loolu du lislaam moo tax yonente nañu laysa al waasilu lakin al waasilu allazi isa qotia rahimuhu wasalaha nee na jëmmi jokku mbokk mooy ki nga xam ne heure boo xamee ne mbokk gi am na ko ko dagg rek yow na nga fexe ba jokk mbokk googu noonu nee na loolu mooy ak jokku mbokk ndax moom loolu la indi mooy que ne asharia al islamia kon daal yonente bi sallallahu alayhi wasallam am nation la woon waaye nag maanaam jëmm la joo xam ne maanaam andi li ci côté axlaaq la moralité la andi woon ndax dafa wax ne suñu borom mooma yónni innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq maanaam loolu da ciy feeñ keroog bi nga xamee ne saxaaba yi jaaxle nañ ñu sonal leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam da leen a yabal fële ci Abasa Seydina Jaafar moom moo jiite woon délégation ba xam ne ba mu leen yabalee ci Abasa ne leen foofa de na ngeen fa dem na ngeen xam ne am na buur bu fa nekk boo xam ne moom du tooñ waaye du nangu kenn ku tooñ ci moom nga xam ne kon islam ci ay jikko ci lay boolee nit ñi ci lay boolee nit ñi nga xam ne heure boo xamee ne justice am na rek wala maanaam jubal islam da lay considérer ak koo mën a doon bañ demee buur ba dana leen ndax buur ba chrétien la waaw te yonente bi sallallahu alayhi wasallam booba ci moom la doon wut wàll ndax laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin maanaam suñu borom ki nga xam ne jàmm la si xëy yow tam mi ngi doxal ak maanute dañuy wax ne suñu borom dana wàllu nguuru képp koo xam ne mi ngi taxawal justice ak dëgg ak njub maanaam dañ àggee foofa noona buur ba dana leen yéen lan ngeen andi lan la leen fii seen yonente bi yabale ak seen yonente bi lan la andi ñu ne ko ñun daal dañoo nekkoon benn ay jëmm yoo xam ne képp ku ëpp doole ci ñun day lox keneen ki waaye képp ku ëpp xaalis ci ñun da koy jaay keneen ki waaye dañoo andi woon ay jikko yoo xam ne nit ki su faatoo sax maanaam ab taawam sañ na takk ay soxnaam nga xam ne maanaam yakulu minna al qawiyyu ad-da'if maanaam ñun daal képp koo xam ne suñ borom defal na ko xéewal rek da koy wan keneen ki wax ko ay jikko yu rafet daal ne ko li ñu digal mooy jokk mbokk li ñu digal mooy mbaax li ñuy digal mooy delloo lu rafet moo buur ba ne ko ahlan wa sahlan kon yonente bi yonente bi reconnaître na ni Isa yonente la parce que bu fekkoon reconnaître ni Isa yonente la ak yonente bi dëggu moo tax ndax Isa moo annoncé woon ñëw yonente bi Isa yati min ba'di ismuhu Ahmad am na yonente bi ñëw sama ginnaaw tudd Ahmad te Najaashi yàlla mayoon na ko daan na lire injil bible daan na lire bible gis ci melo yonente bi ni mu mel gis ci tamit kii moo tax bi laaj na leen sax nu yonente bi mel ñu wax ko lépp lan ngeen di wax ci Mariam sax la wax comme Mariam dañ koo tuumaal li am njaalookat la juif yi tuumaal ko mu ni yéen seen yonente bi lan la wax ci Mariam Seydina Jaafar jóg wax ko ni ko Mariam ab jaamu yàlla bu sell boo xam te ni yàlla moo yónni malaaka mu wal ci moom ak ruux waaye njaaloo wut moo tax keroog ba Najaashi faatoo dañoo toog ba timis diggante Éthiopie ak Makka yonente bi tey de ku baax a baax faatu na ñu wax ko ci baatin daal di ni saxaaba yi jóg leen ñu ànd dem jullee ji ko te néew baa nga Éthiopie daal di jóg taxaw jullee ko Madina imam Maalik nee na keroog bi mu koy jullee ci kiimaani suñu borom yàlla da ko indil néew bi ci kanamam moo tax imam Maalik nanguwut jullee ko fi nekkut ndax nee na loolu spécial la pour yonente bi parce que yàlla da ko indi loolu waaw waaye aaya bi nga wax léegi dafa ma am ay tawaqufaat yu am solo yu ci am alladina jaalu alqurana idin kama anzalna ala almuqtasimin alladina jaalu alqurana idin daani ko walaqad naalamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun la wax de man yàlla xam guñ confirmé ni yow sa xol mi ngi naqar yaa ngi stressé wu yaa ngi am métti ci xol yaa ngi commencé sax di am ay benn bi jaaw ndax seen wax ji kon stress yonente bi yàlla confirmé na ko kon ak mbaax teewut am stress wala qad naalamu wala qad la wax xam naa ci lu wóor naalamu bu ko qad jiitoo ci langue arabe mooy mën naa am mais bu dee ci alxuraan mooy c'est confirmé lu am ba pare wala qad naalamu annaka yadiqu sadruka bima yaqul yaa ngi am stress sa dënn baa ngi xat xamatoo foo jëm li ñuy wax ndax liñ lay wax nag la wax liñ lay def de ndax liñ lay def moom wallaahu ya'simuka mina naas seen lotaange mënut a lan yadurrukum illa aza
luñ la lor ci aw làmmiñ képp la yan kon wax yi làmmiñ amul importance benn waaye bu siiw ci Sénégal dégg naa dafa wax ni kii bind ci internet bi la saaga moom daa am problème yow nag yaa ngi ci say contrat yaa ngi say liggéey say mbir mi ngi dox kon gérer sa affaire te bàyyi ka am problème waaw kooku moom bàyyi moom problème la am moom yow comme nekkoo ci problème yow bul xoolee moom mu lay indil problème bàyyi ko mu wax lu mu mën a wax baax na waaw te it dafa am problème fi mais dina am problème ëllëg ndax sa surta bu shahadara moo is aloon lay bind nañ ko laaj ba ëllëgee kon kooku lan lay yàqe sa énergie lan yadurukum illa azan muñ laa agressé muñ laa kaata muñ laa mat muñ laa def dara ndax maa la aaral sama bopp azan rek aza mooy lortaa ngay wax darar mooy lortaa ngay dóor mun lan yadurukum duñ leen duma mukk duñ leen maanaam dara ci seen yaram illa azan ci wax rek laa takunu kalladina aadamu Moussa fa barraahu llahu mimma qaalu bu leen bokk ñi loroon Moussa yàlla seetal ko la ñu waxoon kon lañ ko woon lore waxtaange la wax la woon mooy naan Moussa daal nii muy nëbbee yaramam bi nungul mu feeñ daa am awra du ci nekk moo tax ñu bàyyi ko bu muy sangu jógee gi ñu sàcc ay yéreem ngir bëggoon a gis yaramam ba xam ay da caa nekkam déet kon waaye boo seetloo da koo indil saafara mu ni ko nag doxal liggéey la soxna Jaara waxoon Sëñ Tuubaa ñii buñ la stress man xam naa ko mën naa ko faj wala xat naa la mu waaye maa leen bàyyi ñuy wax ñu def nii kon yow fa sabbi bi xam ne wa kum mina saajidiin demal liggéey del sàbbal yàlla tey julli rek yow waaw demal def li nga war a def yow bul nangu ñu lay stress wala ñu lay yàqal bul nangu mukk ñu lay yàqal mu ni ko te la jiitu mooy la nasalannahum ajmain fa wa rabbika la nasalannahum ajmain lii ñuy wax ak di ko bind la saaga dinaa jàkkaarloo ñoom laaj leen ban responsable lañu amoon ba tax ñu koy def man yàlla kon dinaa ko faj kon fasdax bi maa tu'maru wa a'rid anil mushrikin yàlla bu saaga doon dina yàlla saaga leen demal yow nga taxaw ca digg màkk di yuuxu ci liñ la woo ba ñëpp dégg ko wa a'rid anil mushrikin ñu salte ñi nga xam ne dañuy bokkaale moom bàyyi leen kon ñoom duñu say nawle kon ku dul sam nawle nag buy wër di la saaga ka wax bu mu la yóbbu ci loola donte léeg-léeg nag nga xaw a riposté yaa ngi day riposté parfois ndax ba mu naan bi sa axul ashira ak a bon diw ni mu bone far diw ak si yaa ngi bi commencé di waxtaan ak moom di reetaan Aïcha ni ko yaa ngi may bëgg a jaaxal de yow kii li nga ko wax fii lépp ba ñëw ngay ree mu ngi ko yaa Aïcha mata ahidtini fahishan kañ nga ma xam ma nekk ko kuy jànni nit wala kuy toroxal nit la ma wax ci moom dama ko wax ngir ñu xam ne ku bon la ñu mën ko moytu waaye man du ma toroxal kenn moo tax keroog ba yahudi ñëwee ko asalaamaaleykum mooy yàlla na dee nekk yàlla na nga dee yéen tamit daal wa aleykum salaam Aïcha ni ku tax nga yéen toon daan leen asalaamaaleykum yéen tamit yéen tamit réer ni ko Aïcha xanaa xam moom man su ma ko waxee mu dal ci seen kaw yàlla na nga ko ci seen kaw dañuy dee léegi te ñoom bu ñu ko waxee tax ma dee man kon bàyyil kon ma wax leen rek lu baax man lu baax laa am kon garab gu nekk la muy meññ lay joxe mu ni ko inna kafaynaakal mustahzi'in ñii di reetaan ak di xas la ñuy def du ak ci yow lu tax gis nga nit su la yàlla sàmmee aar la boo taxawoon ci digg jumaay Tuuba nit jël ay micro taxaw ci kaw kaaba ga ci kaw sorol bu mag ba kaw la am faal wax la gën a bon ci kaw suuf te suñ borom sàmm la buy wàcc nit ñi di fàttali la wax moo tax diabolisation yi nit ñi def di saaga nit rek di saaga nit ñu baax ne yëpp fi ne nii bu subaa ñu fàtte ko moom mooy dem ba xoolaat après mu xool Facebook indi laaj ko ni ko su waxoon nga nangam daaw mu gaaw effacé ko parce que kam ko waxoon léegi jubóo naa ak moom parce que léegi situation politique rek mooy waral yu mel noonu ànduma ki mu àndal xaaral ma saaga ko léegi bu déwénee boo contré ki nga àndal dem ba àndal ak moom nga dem fexee effacé loolu kon nit ñi nañu yeewu innaa kafaynaakal mustahzi'iin képp kuy roy yonente bi yàlla fegal na la ab reetaankat kenn mënu la ree ku la ree boppam lay ree moo tax ñu ne waaja ba mu jamee Malick daal ni Malick dafa dëng ay xadisam jot a wér ca la ñëpp dëppoo ni moom dootuñu jël xadisam ndax li mu wax ci Malick ca la ñëpp dëppoo ni dañu jël te loolu mooy waa kaw suuf waaye waa kaw asamaan la doo ñëw yàlla ne yàlla bu bëggee ab jaam day Jibril ni ko bëgg naa diw waxal malaaka yi ñu bëgg ko malaaka yi bëgg nañ ko muy waxal waa suuf ñu bëgg ko Jibril wàcce ci waa suuf def seen xel yi ñëpp di bëgg leen diw ñëpp bëggandoo kenn du ci am sago ci moom te fekk la muy def lu baax rek kon loolu la ko yàlla wax ni ko nag dinaa la aar dinaa la sàmm ñii nga xam te ne nag la gën a rëy ci la ñuy def te gën a bon mooy yaj'aluuna maa laa ilaahan aaxar dañoo wut beneen yàlla ñoom lañu jàppee ko yàlla ñoom ñoo dëng ñoo am problème kon ñoom lañu waroon reetaan kon par contre ñu la diaboliser ak di wax xam nga dañuy def li ñuy def pare ñoo di diaboliser Firawna ba mu defee la muy defee pare daal di ana rabbukumul a'laa may seen borom dane Moussa mi wax liñ ci
inni axaafu an yubaddila diinakum aw an yuzhira fil ardi fasaad Moussa mii seen diine maam ji la bëgg a soppi mbaa mu indi fi ak yàq ga nag du wax lu mu doon mukk kuy jabali sax daan diw li ma ko xamal waaye du yàgg ba mu ni nangam la ko xamal bu ko mënee wax day sos bu sosee après nit ñi fàttewaat la mu sosoon kon loolu la diabolisation yàgg ci islam yonente bi bu fekkoon diabolisation mooy tax maanaam du réussir mission kon mën la du ko réussir ni ko nag kon fasabbih bihamdi rabbika kum mina saajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin Sëñ Tuubaa nee na wa fassarul yaqina bil yaqini dañoo jël yaqin gi firee ko ni ngay jaamu yàlla ba am la wóor bu la neexee sax nga bàyyi jaamu yàlla seytaane fi yaqin mooy faatu moo tax mu koy jaamul yàlla ba keroog ngay faatu kon yow mission bi nga nekk bul gersu bul tourner bul def dara continuer dem ndax nit lu mu nekk dafa war a gëm moo tax yonent bi sax bu Musaa dox boo ko ne yaa Muhammad du gersu day wëlbati jaaxarloo yow parce que bu gersoo mission bi ñoru ko day wëlbati jox la kanamam gépp nga xam ne kii am na importance bu mu la jox am na benn waay boo xam ne ba Musaa fekk muy dox yonent bi sam dox mu xëcc mbubb mi fii xëcc ko ba yonent bi yaram mi deretal ni ko yaa Muhammad atini min maalillahi lati ataaka jox ma ci alal yàlla jëm la jox man oo ma guma di yonent bi daan bismillah ñëw leen indi leen daal indi daal koy jox mu daal dem benn waay fekk na ko mu taxaw mu ni ko mu sol jàlla bu rafet jubba boo xam benn jigéen bu dëkkoon Yaman ndeysaan moo ko joxoon yonent bi sol ko mu rafet mu kontaan ci li mu rafet ndax daa bëggoon lu rafet waa ji ni ko yonent may ma jàlla bi jubba bi may ma ko yonent da nga ko bëgg mu ko waa mu ko bismillah jëlal daay koy dindiwaat jox ko comme jiite doon na saxaaba yi ni ko yow daal si vraiment amum xel nag yonent bi lii mu ko solee mu kontaane nga koy ñaan moom nga warus mu ni man sama yoon néew ci de dafa rafet te dama ko bëgg a barkeeloo te maa bëgg bu ëllëgee mu nekk sama mbalaan mi may sàngee ba mu faatoo moom lañu ko sàngee mu barkeeloo ko nga xam ne yonent bi saxaaba yi ñoom ñoo ngi ko xamoon moo tax ñu daan barkeeloo ci moom Seydina Jaabir alayhi salaam nee dafa am benn bis ma feebar bu metti ba mujj damaa xam ma jékki-jékki gis dégg ñoo xam te ñu ngi ci biir li may xam ma dégg ñu dox di ñëw ma dégg doxee nuy xam ne kii sama sang ba mooy dox di ñëw li muy xam-xam loolu mel ci yonent bi ay salaam Jaabir dafa spécial ci yonent bi xam naa jëlay bi moom yaa ngi koy may léegi nee na yonent bi ñëw ànd ak soppeem ba Aboubacar dañoo dox nag bi ñuy ñëw bi ñu agsee yonent bi daal lu def Jaabir ñu ko Jaabir de mi ngi dafa xamul fu mu jëm yonent bi ne indi leen ma ndoxam jàpp ñu ko mu jàpp dékk jàpp mi ni ko tëf xëpp ko Jaabir daal di jóg mel ni dara mosu ko dal daal di waaye ba mu jógee dañ ko waaye yonent bi sama alal ji ma faatoo nan laa ciy def yàlla wàccee yuusikumullahu fi awlaadikum lizzakari mislu hazzil unsayayni Jaabir moomu dafa bari ay jitaay yu mu jaar ak yonent bi sax ndax fekk na guerre yëpp moom Jaabir dafa am benn bis bi bàyyam faatoo Abdullah ibn Haram mooy bàyyam bi mu faatoo ndeysaan Jaabir affaire bi jàpp ko fu mu toog di jooy ronkoñ ñiy tuuru mu jaaxle situation bi lépp daal di sensé yonent bi Jaabir kaay mu ñëw mun ko damaa bëgg sa xel dal xanaa xamoo ni sa baay képp la yàlla waxal te kenn doxul seen diggante biig yàlla wax naa sa baay min xayri tarjumaan amul tradition amul dara dafa wax ak moom direct mu ngi ko mu ngi ko waaw mu ngi ko lu mu wax ak moom mu ngi ko dani ko lan nga bëgg ma defal la ko mu ngi ko xanaa nga delloo ma àddina ñu reyaat ma ci guerre ma deewaat ñëwaat ndax tuyaa ba ju rëy ji fi nekk yàlla ni ko loolu muy ma ko kenn delluwaat àddina kenn du dee delluwaat àddina booba la jabrul xaatir leen bi daan def day fekk nit mu stressé mu dindi ko boole waat xëcc ko boole ko ci société bi xam nga Bilaal li suñu Jafar net léegi bi ko Aboubacar sànnee tànk bi ni ko yam na sawda yow Dominique ñuul ki ni ko yonent bi indiwaatee ni ko ixwaanukum seen frères yi waxul seen bilaay sama maa wax seen bi mais seen frères yi la wax seen frères yi seen yàlla leen def te jox ngeen jiite waaye ñoom tamit ci lañ bokk da daan indi nit moo tax Seydina Jaabir moomu ci laay kii yee suñu Jafar ñëwaat dafa am benn bis maam ñaari xisa yu yéeme Jaabir ak Abdullah ibn Omar ku ci nekk yor gileem Seydina Abdullah ibn Omar gileemam dafa gaaw ba bu ñuy dox day jiitu gileem yonente bi gileem yi ci des xam nga Omar dafa xawoon a dëgër jiitu gileem yonente bi rek Omar nangu gileem gi ni ko yow nga ñàkk kersa gone gu toll ni yow sa gileem gi jiitu gileem yi sang yu baax yi ba jiitu wàll gileem yonente bi nangu gileem gi yonente bi fi jaay ma gileem gi mu jaay ko mu jënd ko ba ni jël gileem gi ma may waaw ni Omar jaay ma gileem gi xam nga Omar nga dégg Omar sañ na ko jaay Omar jaay ko mu ñëwaat muy Abdoulaye ibn Omar
njëg gi ak gileem gi yëpp yaa ko moom defal loolu neex sa gileem naraw gileem ku la neex waaye gileemu jaabir moom contraire bi gileem Abdoulaye Amr la Abdoulaye Amr gileem daal suur bay ba gaaw jaabir moom ñu jógee ci guerre bi yonente bi gis ko muy dàq gileem gi mënut a fexe ba dem ndax yooyu yonente bi ni ko kooku jaabir sa gileem gi lu ci ne gileem gi ñii ñoo ko gisandoo ñoo ko gisandoo mu ni ko alma li nga koy dàqee ma xool mu aal ko mu ni ko jox ma buum laab gi mu jox ko yonente bi raay gileem gi daw ba raw gileem yëpp jaabir ne damaa mujj wàcc ngir bëgg maam bañ gileem gi gaañ yonente bi alayhi salaam nga xam ne mu gaawee ji salaam bi loolu amee yonente bi ni ko waaye jaabir doo ma jaay gileem gi waaye nag bul jàpp ne dama lay santaas de waaw bul jàpp ne dama lay santaas nag waaye jaay ma ko rek jaabir ni waaw mën naa la ko jaay waaye xanaa ko sama bagage yi kon xanaa dañuy bàyyi ba ma àgg kër ga ma wàcce bagage yi yónnee la gileem gi indi la gileem gi yaa ni waaw ba tey baax na waaw mu ko waa jaabir comme gis na jaabir ndeysaan situation bi nekk moo métti rek mu ko waa jaabir am nga soxna mu ko dee amaguma ko de mu ko am naa ko mu ko koo takk jànq nga takk wala am màggat maam jeeg mu ko jéeg laa takk mu ko jaabir moo ngaa takk ab jànq nag ndax gën a mën a communiquer ak moom loolu lépp di li si Jaafar doon wax léegi kafa moom rek ndeysaan debrul xawaatir laa def mu ni ko moom ngaa takk ab jànq boo xam te ne da nga mën a gën a communiquer ak moom ci côté yëpp ni ko waa baax na boo ñëwee kon rek ñu àggale mbirum njaay mi waaye bul jàpp ni mu ko dama la santaas jaabir indi gileem gi ak si yonente bi boobu bi daal ni ko demal natal jaabir àndaar yi fay ko gileem gi mu natal ko ba muy dem mu woowaat ko mu ñëw mu woowaat ko bu nga woo jaabir daal hii man de am naa problème ndax xam naa yonente bi day xàcc te fi ne nii àndaar yi ma jox wax dëgg yàlla mën naa ci am dara te gileem gi moom jaay naa ko pare nga xam naa da koy xàcc soo moytu daal di agsi yonente bi ni ko jaabir agsi nga mu ko lii sa xaalis la mu jël jox ko mu ko gileem gi sa gileem la xus jamalaka wa daraahimaka yaa moom gileem gi yaa moom xaalis bi jël lépp mayaat naa la ko moom ñaari xissa yi gileem gi daa yooyu mu wane ci kii maam gileem gi am doole mu wane ci loolu mu ci wane am yonente bi alayhi salaam noonu loon dundee ak saxaaba yi yërmandeem daal Aïcha nee dafa benn bis ma gis yonente bi kontaan lool ma ne ko waaye yonente bi doo ma ñaanal di kaf ak moom daal ne yonente bi daal allahumma xfir li Aïcha yàlla na nga jéggal Aïcha bakkaaram yëpp yu ndaw ak yu mag yi Aïcha nee na ma kontaan ree ba daanu ci kaw yonente bi alayhi salaam moo waaye ay asuru ki duwaa yi xanaa sama ñaan bi cee kontaan mu ne ko yonente bi lu tax doo ci kontaan te yow nga yonente bi yàlla bi naa ci kontaan kay mu ne ko wallahi moom laa ñaanal sama xeet wépp saa yu may julli sama xeet wépp lii ma la ñaan laa leen di ñaan saa yu may julli nga xam te ni ay affaire bu bëgg Aïcha yëpp ay formalité la ay yonente bi ay principe am weesu woon na sax yooyu waaw ñëpp la bëggoon laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum lépp luy métti ci yéen day maanaam lépp lu leen dal ci seen kaw rek da koy métti harisun alaykum waaye lépp luy ñëw ci lu baax rek ci yéen da ciy kontaan bil mu'minina raufur rahim yàlla dafa dem ba xamul nu koy wasoo mu dagg ay melom jox ko daal di raufur rahim yàlla boo xam la ko daan wax mu ko waaye moom dafa yërëm jullit yëpp ba pare am njàqare ci toujours leen di dal ci aw naqar waaw kon li gën a rëy ci li ñu am ñun mooy yonente bi alayhi salaam muhammadun shifaa'u jismi wa shifaa'u qalbi muhammadun salla alayhi rabbi Sëñ Tuubaa nee na li faj sama xol ak sama yaram muhammad dong la amul beneen garab soxlawu ma médecin soxlawu ma sëriñ bu may defaral sama ruux yonente bi laa soxla ci lépp moo may fayal sama yaram mooy fayal sama ruux shifaa'u jismi wa shifaa'u qalbi muhammadun salla alayhi rabbi moo tax kon liñ am ñun li ci gën a rëy mooy yonente bi alayhi salaam kon lan moo tax duñ ci bëgg kontaan ci moo tax waxuma la yonente bi waaye maanaam keroog ba Abdoulaye ba Yasid ibn Muawiya keroog ba mu reyee Abdoulaye ibn Zubayr Asmaa ba yaayam dani ko yaa ngi rey koo xam te ni di kontaan ci ak faatoom te ba mu juddoo yonente bi déggoon na ci ba reyam xar moo tax yonente bi alayhi salaam mu ni altine de ci laa judd moo tax ma koy woor kon day mel ni kon gàmmo maanaam ci xéewali suñu borom yi nga sant ci yàlla ci yonente bi mu la jox borom xam-xam yu ëpp ci borom xam wax nañ ni dara nekku ci li ñuy bañ daal mooy nga def ko ak feet gu bees ci lislaam loolu moom dañ koy bañ waaye nag nga màggal ko réyal ko ngir ni ki gën a rëy ki nga gën a bëgg moo ci feeñoon joxe ci aw ñam def ci lu baax kooku moom da ngaa yëg ni maanaam yonente bis bi waaye nag bis bi yonente bi feeñee ci kaw suuf moom mooy ci yàlla moo ëpp def waaye topp ci yàlla moom lu ci doy mukk moom waaye xaru daawaana alhamdulilah dafa mel ni géejot na